ñu ngi ci àjjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai atum 2024 jamono yii ñu ngi waajal nawet bi ci loolee kii di Babacar Cissé Pakala FM Nganda jaar na fi di yëngu ci wàllu gerte gi jiw weeg engrais yeeg yu ñu mel waaye dañuy dem ne coow rek dem ba Casamance ca wetu Sédhiou ba fekki fa Alxaaji Mbay xaritu Keba Diagne sanc ma di Mbay Alxaaji Mbay ñu ngi lay nuyu. salaam siyaare na fay nañ bu baax. Alaaji Mbay ñu am mbégte di la dalal fii ci Dembi Réew mi barki démb émission bi fi jaar yaakaar naa dégg nga ko muy émission Babacar Cissé bi ñu doon waxtaan ci wàllum njoxem jiwu mi alaaji laaj bi njëkk mooy ndax ci région Kolda bi saa si témbe jot ngeen jiwu Kolda wala Sédhiou ci ban région ngeen. Sédhiou waaw ñu ci diggante Kolda ak Sédhiou parce que suñu dëkk ci la ñaari régions yi xaajoo. boo ko seetee sax da nga naan benn côté bi bu fekkoon ne lu ñu séparé la. benn côté bi Sédhiou la ndax am na benn yoon bu jaar ci digg dëkk bi dañ naan lii. moo bokkoon ci Kolda lii moo bokk ci Sédhiou donc kon. ñun fu ñu neexoon rek bokk mais borom dëkk bi moo choisiroon bokk fii. d' accord waaw yëpp benn la. d' accord laaj bi mooy gannaaw bi ngeen nekkee ci tool yi di ruuj saa si témbe ndax jiw séddaleem jiw mi commencé na ci seen boor. non Abdou Salaam ñu ngi nuyu waa Dembi Réew mi yëpp. di leen wax ne ñu ngi ci ligne bi waaw bëgg ànd ak yéen. waxtaan ak yéen. luñ ci jub rek nañu ko jëkkal xam ne ni mu demee la waaw Abdou Salaam fi ñu toll nii moom. jiw bi maanaam dégg nañ rek présentation waa benn li ñëw fi. di. benn ci jiw woo xam ne war nañ koo séddale ngeen xolli ko tànn ko def ci aaju yëpp soo koy ji. waaw dans les normes ci yoon. normalement bu ma doon man la maa dogal dama naan moi le 15 mai war na fekk jiw yëpp disponible ak engrais bi. engrais tamit fan ngeen koy déggandee. dégguñ ci dara li ma ci déggee daal moo la. bi ñu julli jumaa daal suñu borom dëkk ñëw na wax ci jumaa ji ne léegi ñu koy fay impôt nanga day fay impôt ndax sous-préfet dafa wax ne dañuy indi engrais bi ak jiw bi sama xaju ci magasin bi dañuy tabaxaat magasin. tey xam nga loolu tamit bokk ci local mën a nangu ndax tabax magasin fu ne nii fii balaa ngay joxe jiw bi ñu ko defee xanaa ci biir nawet lañ koy def. wax dëgg yàlla alaaji ndax gisuloo sax ne xilaat bi ñu bëri am faf sax dañoo waroon a dajale jiw wi rek mujjee ko bàyyi te jéem a xool sax nuñ ko defee ci engrais bi ndax séddale jiw wi baykat yu bëri comprendre wuñu daal lu waral baykat bi bay ba pare denc jiwum ñii diwaat beneen gerte naan la bii jiw la. xam nga Abdou Salaam foofu di la jaajëfal dañ ci wax bu am solo surtout ni ko waxee Babacar Cissé da nga wax foofu kàddu gu am solo ma bàyyi ko xel te dem ma yàgg wax loolu dama ne. baykat koo xam ne lii ngay yëngu chaque année mu nekk sa àdduna ci nga ko war a def waroo toog def ci xaar nit baykat waruñ koy dencal jiw engrais bi xam ko liggéey moom la ñu war a yaakaar ci kii mais au contraire même jiw bi ñu lay jox safarul baax. dégg nga man bu doon man la jiw bi xaalis bi yëpp dañ koy choisir def ko ci engrais bi. bu doy ñu def ko ci ceeb bi moo ëpp njëriñ ñëpp jot ci waaye ay jox baykat jiw baykat boo xam ne nii sax nga yéene bay mu nekk sa liggéey nga denc ci jiw nga xaar ku la jox jiw yow foogul baykat kooku moom fa ngay dimbale ngaa yi rek. di fàttali ne Alaaji Mbay baykat la ci sanc ma di Mbay amit ay hectares yoo xam ne dana koy bay Alaaji Mbay saa si témbee séddalin wi tamit ñu bëri dañu naan ñoom daal niñ koy séddalee ba ci engrais bi sax da ngay gis ñaar ak ñaar wala ñett ak ñett bokk ak xaajaloo loolu tamit day gënmal ne dafa doyul wala lu ñu war a indi ci baykat yi nga gis ne yegg si wut ci baykat yi. waaw Abdou Salaam mooy ñàkk a doy gi dafa egg si wut ci baykat yi. parce que tamit dafa bëri secteur yu ci ne yoo xam ne xëy na ñu mënu koy wax fépp. waaye. waaw lépp nit mën a koy wax waaye dafa agsiwul moo tax même bu fekkoon ne doy sax lu doy yombut waaye am na noo xam ne bu ko demee woon dañ ci gën a gis parce que Abdou Salaam fekkee ñeme naa koy wax dafa bëri du ma tudd tur mais dafa bëri responsable yu nekk ci biir yoo xam ne ñun bu ñuy séddalee dañuy am seen quota bopp yoo xam ne ñoom bayuñ te bayuñu te waaw te ñu ne ko tëj bët ndax daaw fii man dugg naa ci magasin ñu ne lii diwoo ko moom lii diwoo ko moom lii diwoo ko mu wér ma ne kooku bu lekkee nga salaat la di waaw soo muy lu doy waar jëf muy lu doy waar alaaji bu ñuy baraste ko tuuti ci côté bi gis nañ daal ci télé bi yëf yi di défilé wu
ci matériel boo xam ne bu jëm ci jumtukaayu mbay la tey yow matériel boobu buñ ko tegoon sa loxo na la lii na dem ci baykat yi lan nga xalaat na noonu lañ ko war a mën a defee. Abdou Salam man su fekkoon ne gis nga même jiwee engrais bi kese yooyu yëpp lépp loo xam ne fu ne man suñ ma ko joxoon fii luñ may xeeb dina àgg ci baykat yi xam nga li tax dafa am yenn opérateur yu ndaw yoo xam ne ni man bu doon suma xalaat ñi ma koo jox comme par exemple su fekkee yow yaa ngi nekk seen gox di jënd gerte tey ñu ne la joxeel engrais ñi xam ne ñooy xam nga ku nekk am nga ay client tey ñu ne la joxel gerte ñi xam ne ñooy say client yi parce que yow xam nga ne client yi bu ñu amee sa avantage la kooku dama naan mu ëpp rendement ñi jox ko parce que ni ñuy séddalee opérateurs yi noonu bi ñu ko doon séddalee engrais bi dina gën a jege ci baykat yi naam du tekk mbugum waaye boobu mooy gën a jote ci baykat yi parce que day fekk ñoo xam ne xam nañ la te xam nañ ne jox nañ jiw te xam nañ ne yow yaa ngi ñoom yéen a daan jëflante ëllëg bu ñëwee rek ba bu rusul bënn il faut ñu jox la li nga moom buñ la joxul fukki waroon laa jox fukki dañ la jox juróom-ñett au moins maanaam non dafa mel ni déggoo laaj bi ci matériel agricole maanaam jumtukaay yi ñuy bayee matériel yi demee ni tracteur wala tracteur yeeg yooyu gis nañ daal muy ñu koy wane ci télé bi muy xalambaayu te li ci bëri baykat dégg rek lañ ciy am tuuti ñuy bayu nawet mi loolee tey yow buñ la ko joxoon ngir nga séddale ko noo koy doxalee waaw non loolu fu ne ni ñu ko doxam sédd su fekkee matul la xam nga man maa ngi ci àll bi xam naa ñi ko mérité damay xool ñi ko mérité parce que tamit nag fii dugg na ci àll bu fekkee fukk la téeméeri nekk ko te téeméeri nekk bi bu leen neexee man mën naa leen naa dajale ci yoo xam ne ñoom ñoo koy bokk bu dee dañ koy jaay ñoom ñooy def seen saaru siyee parce que ñun loolu nañ ko doon jéem a def ko defee dañuy def suñ saaru siyee te par exemple ñu ne koñ sàngam ñoom moom bi comme ni ñuy defee compagnie ci dëkk bi rek dégg nga koñ sàngam ñoom moom mi maanaam traité bi ñoom ñëpp dañ ci bokk bay waaye lu mu bay ñoom ñëpp ñoo ko bokk di moom day duggaat ci dégg nga kenn saytu ko ci ñoom waaw bu doon man daal man loolu laa ci mos a xalaat parce que bu mënee daj nag moo gën waaye bu mënta daj ndax man commande naa ci ba tey waaye amaguma waaye bu mënta daj nag xam nga joxe ci li demee noonu mënta daj ñëpp waaye man daal bu doon man loolu laa ci xalaat yaakaar ne dana mën a ñëpp dañ ci mën a jëriñoo fi mu ne nii boo duggee ci luuma yi ndax yaa ngi gis leen ci engrais yi même bu dee bu daaw ba nga gis ci marché yi dugub mboq gerte urée wala waaw tey kenn de mburum natt tey suma grand indi na récemment maa ngi koy wax gars yi fii sax moo koy wax rek nga ma woo mu ngi ñëw bi ay énergie guddi sartem ba moom otoom trop déedéet sartem ba moom sartem oto la engrais la indi bu daaw 15 bi ak 6 waaw suma grand bi ñoo bokk benn bàyyi mooy suma taw ba otoom bi yëmb la ñëw ci guddi indi na engrais sart na ba mu fees waaye nag waxtaan gu ma ci moom ba xam naka la xam naa en général moom bu kii wane dana may expliqué waaye xam naa bañ ci waxtaan gu waaye xaw ma gu ma lu mu demee nag waaye mu ngi sart taxaw ni ko nii wàcceegu fenn te camion la waaw camion la waaw loolu yéen biir dëkk bi yéen a koy jënd seen biir wala non waaye njëg gi du bokk dara njëg gi nga xam ne moom la gouvernement bi di jaayee engrais non comme booba génn est-ce que yëpp alaaji mbay mi fi mu ne nii nga luye tool tool yi ni mu seeree jël jiw wi def ci liggéey nawet bi yëpp ndax ak surga yu jàpp surga juróom benn fukki junne te muy lu normal ci juróom benn weeri sax doyul waaye daal boo calculer lépp ndax jotul ñu soppi yëf yi xool nan lañ mën a def ba génn ci ndax baykat bu doon def comme ni ko Babacar Sy de waxee loo bay bind loo def bind bu nawet bi wàccee ñemew loo inventaire loolu it nag